te yàlla dafa wax ni ki may mujj di waxal arab lay wax kon nag naa waajal arab mu waajal ko nangami junni at luxa al arabiya waaw di ko organiser en tariq al fitra la en tariq al wahyi walakin en tariq al fitra waaw ñu di ko organiser al luxa al arabiya waaw noonu lay defee parce que xam na ni yonent bi muy mujj waxal kooko arabiya lay wax bu ko defee fexe na ba ñu tegal ko garde-fou yépp ci biir luxa bi nga xam ni ki muy waxal lu mu yàkkamti du ma nekk ku babaar ndax kuy wax ak yàlla ñaar rekk ngay waxee ak moom ubbi sa nopp du tëj sa gémmiñ ku yàllay waxal fokk ñaar yi nga nangu ko ubbi sa nopp te tëj sa gémmiñ looloo tax garde-fou yi ci luxal arabiya amul ci beneen luxa waaw amul ci beneen luxa xëy na anglais yi am nañ ci dara français yi am ci dara allemand yi am ci dara mais ku ci nekk boo ci amee benn sax bare na bu ko defee benn garde-fou lay doon ci sa langue wala ñaari garde-fou alors que arab yi am nañ ci lu mat fukk garde-fou yu nga xam ni fokk nga taxaw ci parce que boo ci taxawul kenn du xam li nga tudd lan la waaw kenn du ko xam su ko defee yàlla dogal xam nga damay faral di wax ni le français c'est une langue de querelle une langue d'intellectuel ça il faut le dire waaw mais passewul foofu benn garde-fou bu ñu dugal ci biir langue bi amoon te français yi amuñu cawarte réorganiser ko catastrophe moo tax ku ñu yar jàngal la yaay dàq xuloo ci àdduna waaye doo def lu sotti moo tax ñuy jàngal ñépp avocat la ñu waroon a ne waaw ça il faut le dire bu ko defee anglais yi nag l'anglais c'est une langue d'énigme une langue d'orgueil ça il faut le dire waaw qui s'est imposé d'ailleurs à tous les niveaux mais gis nga anglais yi ñoom itam li mu jur ci ñoom seen yëpp a ngay yàqu d'ailleurs il commence à se lasser de cet aspect énigmatique de la chose ñu nga ca ñoom borom yitte lañu mais xam nañ ni bii doxal parce que bind loo dul jàng loo dul bind kenn xamu ko moo tax lugal arabiya amul morom ci kaw suuf mais ñi koy waxee xamuñu ko waaw ñi koy waxee xamuñu ko moo tax yàlla li mu gën a fonk ci àdduna nga xam ni moo ëmb univers bi benn baat la wante du ko tuddagum ñu ngi ci biir nag baat yi nekk ci al-lugha al-arabiyya su ko defee mi ngi topp rekk ñi mu jëkk a may pour ñu xellu baat bi muy égyptien yi l'Égypte antique ñoom xellu nañu baat bi te mooy baatu mémoire moo ëmb univers bi bu ko defee ca at yu jëkk ya ci égyptien yi am na lu ñu daan tuddee sécheresse mu dox junni at ba mujj ñu di ko tuddee sécheresse un que remplacer un x fekk borom bay liggéey rek en tariq al fitra waaw ba
tàbbisi ci loxo arab yi war ko tudd te ñoom dañu bare ay garde-fou waaw ñu ni naka lañ ko war a tudde fekk borom bi ci alquran moom tudd na ko ba noppi parce que siin bi il faut que daal il faut que mu remplacer ce waaw parce que ci garde-fou yi la bokk te lu day la mémoire nga di ko tudd te xaraf ba garde-fou nekku ci catastrophe moo tax ñu ni daal من الحروف الرخوة المتصوتة ينطق بها فيما بين الأسنان بول فرسي بول فرسي مك من الحروف الرخوة المتصوتة ينطق بها فيما بين الأسنان c'est une lettre fricative interdentale un peu sonore